dagan na mooy su fekkente ne dem nañu ci musique yàlla suñu borom wax ci benn aaya ne wa min annaasi man yattaxizu laxwa alxadiisi wa min annaasi man yashtari lahwa alxadiisi li yudilla an sabilillahi bi gayri ilmin wa yattaxiduha huzuwan loolu la yàlla suñu borom wax ci suuratu Luqman nee na dafa am ñenn si nit ñi ñoo xam ne dañuy jël lahwal xadis ngir réeral ci nit ñi lahwal xadis boobu moom la ñuy jëndee li nga xam ne mooy alquran ngir réeral ci nit ñi léegi lan mooy lahwal xadis selon ibnu omar muy abdullah ibnu omar ak abdullah ibnu abbas ñoom dañoo wax ne mooy musique ñoom musique la ñu ko firee ñoom ñaari saxaaba yooyu am beneen saxaaba bu ñuy wax abdullah ibnu mas'ud moom dafa ñëw géñ ne wallahi lahwal xadis moom mooy musique loolu la abdullah ibnu mas'ud daan di géñ mais ñoom nag ay saxaaba la ñu woon suñu ko firee woon musique saxaaba yépp ànd ci firee ko musique su boobaa ñëpp dañuy xam ne dafa araam mais nag loolu amul ndax ñoom dañu ko firee musique ñu dem ci yeneeni saxaaba yoo xam ne ñoom ànduñ ci firi boobu ndax am na ñoo xam ne dañu wax ne mooy ay xisala woon ay histoire u mag ñu jiituñu la yooyu moom mooy laxwal xadis am na ñu ko firee noonu mooy xisas yeeg histoire u mag ñu jiituñu ak seen théâtre yeeg seen lépp yu njëkk yeeg loolu aussi am na ñu ko firee laxwal xadis kon laxwal xadis amul benn firi nekkul moo boo xam ne bu am benn firi la te moo boo xam ne nag mustarak la wala boog dañu ko firi ci ay firin yu uute boobu moo kenn du ci sukkandiku pour mën cee araamal dara kon su fekkee ixtilaaf am na ci benn aaya ci déggin bi su boobaa rafaal istidlaalu bihi saa yoo xamante ne wuute am na ci benn masala ñu wuute ci ni ñu ko firee xamal ne aaya boobu kenn mënu caa sukkandiku pour araamal dara. Heaven Luminous jëlal suma numéro bi di ko bind ku am question pour oustaz nga yónnee ma vocal dimbale leen ma nag seen question ya bu leen nekk salaamaaleykum man la diw maa ngi rafetlu ñëwal rek lii lay laajte point ndax mu gaaw bu ma sonnal bul ñëw dama laa sopp ak waxtaan bi am na solo maa ngi seetaan bul ma nuyu ñëwal rek. damay laajte na musique dagan na damay laajte na musique looy laajte rek laaj ko tamu gaaw mu jeex mooy numéro boobu ngeen di gis. mooy maa ngi toog jàkkaarloog moom. wa mata wujida al ixtilaafu rufia al istidlaalu bil aaya mooy suñu gisee benn ixtilaaf am ci benn aaya benn texte moo xam aaya la wala xadis la su boobaa xamal ne boobu noonu mënoo cee ñëw sukkandiku ci pour araamal dara kon loolu benn la. ñaareel bi aussi. moom mooy même ci même aaya boobu nga xam ne moom la ñuy araamalee musique aaya boobu soo xoolee yàlla suñu borom dafa wax ne li yudilla an sabilillahi bi xayri ilm kon musique su fekkoonte ne da nga koy déglu ngir réeral nit su même suñu waxoon ne musique araam na ñu sukkandiku ci ñoom li ñu wax ñoom Abdullah ibn Abbas su boobaa dañuy wax ne li yudilla an sabilillahi bi xayri ilm lu jar a jàngal la ndax yàlla ñi muy wax mooy ñi nga xam ne dañ koy déglu kon te fekk dañu koy déglu pour bëgg a réeral ñeneen te yow kon nag kon léegi su fekkente ne su araamee mu ngi araamee su fekkee da nga ko bëgg a réeralee ñeneen kon su fekkente ne illa boobu mooy sabab boobu cause boobu dañ na su boobaa ba tey daggan gi day ñëwaat. ok léegi kii uyul. maanaam ndax 6 minutes dagan na dina julli. dégg nga li mu wax. non non. mu ne day laajte ndax poosé ongle dagan na ndax mën na julli poosé say ongle ki yónnee lii dama ko bàyyi woon ba supprimer numéro. d'accord. waaye xam naa diine tax muy laajte neen ko tontu ma bloqué waat ko. d'accord léegi may ma daaneel ci musique bi après yooyu dinaa ci ñëw. waaw. comprendre nga
mais léegi du ma yem foofu rek mais ci aaya boobu kon su ma waxee loolu rek wuute bi ci am ak yooyu kon mënatuñ cee sukkandiku ci aaya boobu kon ma jàll ci benn xadis boo xam ne nit ñi moom la ñu gën a jël te mu nekk ci Sahih Bukhari xadis boobu aussi wéru xadis boobu xadis la boo xam ne munqati la xadisu munqati la te Hisham ibnu Amir moomu dañu ko jam ba mu mokk moom Hisham ibnu Amir dañu ko jam ndax am na 400 xadis yoo xam ne solo na leen yoo xam ne amuñu benn cislaay ci diine yu mu sos la loolu la Abu Daawuda wax mu ngi ci Sahih Bukhari te xadis boobu tamit Bukhari yu indiwu ko mu indi ànd ak sanad da ko taaliq ci muallaqaatu Bukhari yi la bokk mooy xadis bi nga xam ne moom lay wax ne ay nit dinañ ñëw ñoo xam ne dinañ daganal njaalo mais aussi tamit daganal sooy daganal li nga xam ne mooy musique te mu ñëw ci Sahih Bukhari xadis boobu laay wax xadis boobu xadisu munqati la yemu ci xadis la boo xam ne xadisu muttarib la dafa am ittirab ci sanad beeg matn bi mais aussi tamit yemu fa ki nga xam ne moom moo ko solo te mooy Hisham moom. bindi numéro bi bul taxaw yéen modérateurs yi yéen ñi fi nekk te doon modérateur day leen bind numéro bi nit ñi di ko gis parce que ku dugg rek day yéeg da ngeen di bind numéro bi di continuer nit ñi mën koo gis di yónnee oustaz question yi ma ko ci mën a laaj ma laaj ko muy tontu s'il te plaît jëriñu leen fi dara tàppatewu leen te doon ay modérateur baal ma oustaz continuer. d'accord ma ne xadis bi benn la.